wallaay boo yeboo bañ a wàlle ci lambi waa Fass kenn tëggaalewu la Cheikh Chérif nga doo maas. wallaay boo yeboo bañ a wàlle ci lambi waa Fass kenn tëggaalewu la Cheikh Chérif nga doo maas. wallaay boo yeboo bañ a wàlle ci lambi waa Fass kenn tëggaalewu la Cheikh Chérif nga doo maas. wallaay boo yeboo bañ a wàlle ci lambi waa Fass kenn tëggaalewu la Cheikh Chérif nga doo maas. wallaay bismilaay ma kañ rabbi sil jalaale Cheikhu bismilaay ba ma kañ rabbi sil jalaale moo di buur di borom buuru yàlla waahidun subhaanallahu rahmaan yàlla maa gën a farlul li ma yuridu yàlla fowul folluwul bàyyi leen di caaxaan nguur gi yàggal na moo fay taxaw abada ey waay laaxukaay du fi jóg mooy borom abada. wallaay yàlla seede na boppam ne moo ko weetu ne buur balaaw seede na boppam ne booba daa weet buur balaa neex say jaam di daw suba ngoon walaawul moo jiitu kon fa yaakoon wasaaxiru moo xam lu nekk cib jaam amuuru baatinu mooy tawute ay jaam waaye la yàlla sos daraje Mustafa ko warloo. wallaay la yàlla sos daraje Mustafa ko warloo baay la yàlla sos daraje Mustafa ko warloo moo ko tànn ca leeram ya def ko tolloo def ko gën ci mbindeef dellu def ko soppeem tibbal ko cër bu mu dul may yeneeni soppeem yax rajoo nga ca leeram ya yépp yu leer bis baawu kullu faadrin yonente am leer jant bi weer wi bidéew yi moo ko may leer waaye ku taal be jàppale bul naagu moo la may leer. wallaay aliyun abi taalib ay dara karaara baay aliyun abi taalib ay dara karaara muy liir bu tooy yaayam tëral ko dem toog ñangoor baraamuti ko liir ba ni ñokke toog yaay ja xoolaat ko mbir mi doon ko kemman mu koy tëggal ne ko eskey borom karaara badara ba muy xaleel la ko yaayam ne woon karaara. wallaay boo yeboo bañ a wàlle ci lambi waa Fass kenn tëggaalewu la Cheikh Chérif nga doo maas.